salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu alaa ashrafil mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliima. bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal di ñaanal cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp màggale ko ànd ko njabootu Serigne Touba gi ak mbooleem kilifa diine yëpp. di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ci seen site bi di Darou Rahman TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ànd ak yéen ci ab tomb ba xam ne dañu ko bëgg a laaya biirante rek te mu jëm ci màggal gi ni ko bokk yi sàkkoo muy waxtaane lan moo waral màggal gi ak nan la ñu war a màggale. màggal gi moom benn sabab rek la am te moo di liggéey bu réy bi nga xam ne Serigne Touba daf ko liggéeyaloon yonent bi alayhi salaatu salaam ci géej gi nga xam ne ci atum jay sa sin la ko tàmbali woon di 1895 demoon ci géej gi diirub juróom-ñaari at yu topp di liggéey boo xam ne bu yàgg la yàlla fay ko ci pay gu yaatu goo xam ne gu landi la. mooy li Serigne Moussa Ka di wax ne déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba rëyal demam ga taarix ba ama jay sachin mooy at ma moo di lalub Serigne Bassirou mbég ma. kon li waral màggal gi mooy jëmmi tukki bi mu tukki woon bis bi mu jógee woon Mbàkke Bari waxoon ne xaraj yawma sabt saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar ne génn naa gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyali sama sang ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bis boobu at mi mu génn mooy 1895 waaye at mi mu joxee ndigalul màggal gi mooy 1920 1921 ndax tal sa sin la. génn gi mi nga amee woon ci Mbàkke Bari màggal gi mi ngi ko joxee ndigal te dundalal ko boppam it ca njaareem ca tal sa sin di 1339 war a doon 1920 1921 loolu sëñ Moussa Ka di waxaat ba tey naan njaareem la jëkk a màggale ci tel sa sin la àggale fii la ñu Bamba jommale cay Bamba Ahmadul Makki. muy bis boo xam ne nag Serigne Touba fi mu jaar yëpp ci liggéeyal boroomam nga xam ne ay coona ay fitna ay tartar ay natt yu tiis la suñu borom teg ci jëmmam mu dékku natt yooyu yëpp ci muñ goo xam ne dafa nekk muñ gu rafet muñ goo xam ne muñ gu yaatu la nga xam ne mësta yokkat mësta dellu ginnaaw mësta saalit mukk njàmbati da koo jaayoon ak la liggéey ba di tiis la muy tartar egg na ci di wax de na soxte bi shukri shikaayatan lahu fala ashku lahu durri wa durri afala wax ne lépp loo xam ne njàmbat la wootee naa ko jënde ko ak cant yàlla nga xam duutuma jàmbat dara. loola it yóbbu ko ci dayob mu egg ci boromam ci wéetal ko ak mën a muñ ci lépp lu tabbi ci kawam ba ne fa in aataytani fa shukr wa in manata fa rida wa sabr. loola nag mooy yi ko ci yàlla may mooy yi nga xam ne nee na yàlla mayoon na ko ci tukki géej gi al maarifatu billah wal wusul defaloon na ko it mayoon ko ci it mbooleem maratibul yaqin yëpp te al shukr ak sabru bokk ci al xawfu wa raja wa rida wal mahabba yooyu yëpp bokk ca. looloo ko yóbbu ci mu egg ci ne yàlla boo ma joxee ma sant boo ma joxul it ma sant te muñ. loolu di liggéey boo xam ne it yàlla gërëm na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ko ci ahlu badrin gërëm na ko ci. muy liggéey boo xam ne bokk na ca la ca gën a rëy te gën a kawe moo di muñ gu dëgër gi mu ko muñe waaye aar gi ko yàlla aar sàmm ko ba mësul am benn bis jëmmi nasaraan boobu nga xam ne noonu Serigne Touba la tax koo jëf loo xam ne tey bu ñu ko nettalee ci histoire kersa am ci. loolu yàlla sàmm na ci Serigne Touba loola nag da koo delloo ci yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne waxtu wu ne day wax ne
muhammadul munji dawaaman xadimahu yonent bi nga xam ne mooy muccalaa kon mi nga xam ne waxtu ne day muccal aji ki koy liggéeyal te mooy kii xaadima muy Sëriñ Tuubaa ba mu jógee ca géej ga it ëndaale sëriñ bu rëy boo xam ne kenn ci mag ñi misaal na ko mu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ba mu koy tagg ca génne gëm génne Mbàkke Baari ca Jolof ak béréb yi mu jaar yëpp ba muy jeexal da ko caa booleel na ko laqad rajaxta bi ma lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw su tajri min rafadi wa jita rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi sabxin wa muqtasidin kon bi ngay ñëw àndaala nga sëriñ boo xam ne kenn du aj ba am bu ni toll kenn jihaatut ba am bu ni toll tonewu na tonewu goo xam ne nit bu doon jéggi ay dex ak géej di yaxantu tax moom bénéfice bu toll noonu kon nag lam ñaanoon boromam na nga def sama tukki bi kawe jihaat kawe lépp ci ab yool ak ngëneel loolu yàlla fayee na ko Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee njaareem it ci noonu ma la ko waxee léegi nga xam ne la sa sin la ñëw njaareem nekk fa ba tal sa sin mu joxe ndigal nag xëy nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett bi mu joxee gu ndigalul màggal gi te natt bi jeexul fu fukki fan ak juróom-ñett masaa dellu si natt bi day yokk nga xam ne bu fekkoon ne fekk na ko ci téeméer dañuy ful téeméer boobu ay yoon waaye nag bi mu ñëwee ci at mii nag ba bis bii dellu si waat fukki fan ak juróom-ñett muy séentu ab natt di xaar coono yu tege ci kawam sunu borom xamal ko ne ko nag natt yi jeex na balaa yi it jeex na li des daal mooy sant yàlla borom bi subhanahu wa taala loolu nag mu daal di wax mag ñi fekk mag ñi daanan sàkku ci moom bis mu ne leen nag sama borom jox na ma bis te mooy ban bis mooy bis ba ma génne woon sama kër ga ca Mbàkke Bari du fukki fan ak juróom-ñett ci safar daal na bis boobu nag saa yu dellu seetee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nag ma ci sant la yàlla sama borom subhanahu wa taala ku ma ci sant la yàlla nag lu ma ci yàlla sama borom fay nu bokk ko loolu kon am njàngal la moo xam ne mu yaatu la moo xam ne sëriñ bi moo ci joxe ndigal loolu nag gis nga sëñ Moussa Ka di wax ne sunu borom de lam defaloon Seydina Moussa defal ko Seydina Ibrahima te lépp di ay cant defal na ko Sëriñ Tuubaa ci bis bii waaw loolu nag kon lu rëy rëy la loo xam ne gaa yi gis nga lam ca teg farlu leen ila taxsin la yàlla defaloon kalima fii dahrihi defal ko Ibrahima ba yàlla buur bi faratal tabaski ak tamxarit may na ko gaa yi Mbàkke xidmatil xadimi fi naqlumi fil bahri farlu leen ila taxsimi nga xam ne lépp ci liggéeyub géej gi la amee mu ne kon farlu leen ci màggal gi sëriñ bi wax yoon wi mooy ñu dema ci berndeel li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem loolu kon lay mel ni ganaar moo gën a suufe ak njëg kon bul ko xeeb boo ko amee ganaar gëléem a ci gën a rëy ak njëg bul ko naw kon bul xeeb bul yéem kon day mel ni taali bi bu nekk màggal moom tàmbali ko dana yomb ci yow ndax ganaar moom bariwul defe naa ko am ñeenti téeméer da nga mën a am ganaar kon tàmbalik waaye fal gi la te boo ko defee te ànd ko yéene ju sell ak pas-pas bu dëgër yaa ka def gëléem yéenay tolloo ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa loolu yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne jëf yëpp ci yéene lay tege yéene ji nag kenn ku ci nekk boo ko amee pas-pas bu dëgër da nga yéene rek dala suñ borom di defal te yonent bi it nee na sallallahu alayhi wa sallam yéene jullit moo gën a jot ci jëfam kon yéene mooy di jiitu ci laltaay gi ku nit ki di laltaay ngir defal ko sëriñ bi mu nekk loo xam ne it gis nga niñ koy jiitale ci alquran ak xasaayid nga xam ne am daax yi mu doon tagg yonent bi nga xam ne liggéey bi li mu bëgg lépp ci la ko amee muy tagg yi mu doon tagg yonent yaa man bi am daaxihi ta'tiini yal busharu yaa Mustafa yaa rasulullahi yaa basar xam ne kon lépp lu mu doon sàkku ci ay mbégte di ko bëgg yàlla womatal na ko ci biir jëmmi tagg gi mu doon tagg yonent bi alayhi salaatu salaam loola it moo tax mu ne fataxta lii baaba shukri fii safar yàlla ubbil na ma bunti cant yëpp ci safar te xam nga ne sant mooy li gën a rëy te gën a màgg waaye tonewu gi mu tonewu ci liggéey bi mu doon liggéey yàlla it waxtu wu ne day feeñ weer wu ne waaye ci dolliku waaye ci ak tonewu waxtu wu ne da cay feeñ ba tax mu ne rabaax ya fi ixdaami xayri wara bada fi kulli shahrin zaydu ribhin wa fi safar kon bisub sant yàlla la woote te sant yàlla borom bi moo ne la in shakartum la azidannakum boo leen ma santee danaa leen dolli kon xéewal gi la yàlla xéewale nga di ko ci sant da la cay fulalaat da la ca fay kon ak cant la gu réeré mu santaane ci bernde ku ne xam na wàccuwaayu bernde jox nit mu xéewlu lan la ci lislaam jàngale ban dayoo la am ci ak rëy jox benn tibbu
aji xiif moo gën tabax junniy jàkk. loolu jox na dayo jëmmi leele sëñ Tuubaa tànn ko ci wax na nañ ma ci defal bernde muy bis boo xam ne nag taalibe buy li mu ci war a jëkk am yëg-yëg mooy bis bi sëñ Tuubaa di dajee ki noonam doon bisub nattu doon bisub tiis ci la sëñ Tuubaa amee li muy wut ci boroomam santaane nag ak kentul yàlla ci léppi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moom joxul wet gi yonent bi bàyyi wet gi lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukuli xam ne léppam da koo jox yonent bi alayhi salaam jëmmam xam-xamam yéeneem liggéeyam ruuxam lépp jox na ko yonent bi alayhi salaatu salaam te waxoon ne doon gi muy doon xaadimu rasul li koy feeñal lépp day jël sacrifice boppam ci lépp nga xam ne nifaali wa ibghaa'i wa fawsi bila anan bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayyan ba mu ko liggéeyee ba mu yaatu nag mu santaane na sant leen ma ci yàlla kon taalibe bi ñëw it na yëg ne tey boo seetloo na tey jii de fukki fan ak juróom-ñett la ci weeru safar di bisu màggal ga nga xalaat ne sëriñ bi de liggéey bu rëy bii ba muy dem moom keppa wéet bàyyi ak njabootam bàyyi waa këram xusuur yi xallat wal ahlu an tafaaraxat li maddaxi ladi anhul madihu xasiyun yóbbaalewul kenn bàyyi njabootam fii bàyyi fi waa këram bàyyi fi ay taalibeem bàyyi fi ay dëkkam ngir liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga yëg ne na kon bisu jaamu yàlla la bisu jaamu yàlla nag du bisu fo du bisu mbóorantu ci kii ñëw ak ki ñiy fekk see ñoom ñëpp ñoo ci yem ay melo nga xam ne lu nit ki war a bàyyi xel la ci melokaanu biir waaye lu mu war a bàyyi xel la ci melokaanu biti da ca jiitu nag mooy te gën ci lépp lu mën a doon te nit ki di ko def te war a xam fi muy jaar war a xam fi muy teg tànkam mooy mu fexe ba lépp lu muy def mu jiital ci yar ndax doomu aadama lépp lu muy def te andul ak yar rek mën naa jur ab safaan loolu sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala doon wax ne rikk asal lu mën a xew awal ndigal te yaru yow kon da nga làq yépp yiw tey ak ëllëg maa la ko wax mbooleem lee fi jug di wut yaroo ko gën koo rafet moo jar dox junni baat di wut sëriñ bi la ko jox yaru nag ay teggi nag nit ki ñett la koy jëflanteel te ñooñu rek ngay dajal boo màggal see koo xam ne moo la mag sëñ Tuubaa nee na nga ko wormaal koo xam ne yaa ko mag na nga ko yërëm koo xam ne yéen a tolloo na nga ko def ni sa bopp kon bi nga ñëwee di sàkku si aw yiw li ngay tàbbal sa xol mooy ki moom bis bi moom bi mu wootee dana ni ñëw leen sant dama yàlla yaatal ci ñëpp nga bañ a ŋiiroo bañ a xëccoo bañ a xuloo bañ a wane lépp luy nuru ak teg yaradiku boo ñëwee ci dëkk bi it nga sol yére yu yiw sére yoo xam ne daf na yelloo ak béréb bi ndax béréb bi mooy béréb yi ni ziyaare yëpp benn sëriñ bi mooy fi mu ne di jumaa ji xorom la boo xam ne bu mat a màggal la ak barab yi muy xubuur yi moo xam muy barab yu jëkk yi wala muy baqin fu ci nekk ay kilifa la ñu fa denc même nit ki bu ñëwee di siyaare ci way juróom wala mbokkam mu fi denc it dafa yell mu làmboog ay teggin yi nag dara jiitu ja di bañ di photo ay armeel ak toog di lënganteeka daw di yuuxu loolu Sëñ Tuubaa wootewu ko bisub sant la woote nit ki jigéen sol yére yu jot yére yu yiw xam béréb yan ko jaarloo mu xam ne ña koy awloo ci ay béréb bi lañ ci jublu mooy lépp jag lépp rafet ndax ñoom la ñuy def lépp ci ndigal rek lay doon loolu it war nag ci kii ñëw mu comporté wu noonu même ñi ne ci biir kër yi it ñu yëg ne bis bi bisub sant yàlla bañ a jàpp ne déglu musique ko moo ca war wala nekk di xaxaloo ci lu amul njariñ déedéet dañ xëy di wàcc alxuraan ñi yor seen i kurus ñi yor seen xasaayit ñenn ñi ne ca liggéey ba di bernde ñooñu ñëpp dañuy maase amandoo tiyaaba ndax ñii dañuy wuutu ñii fii liggéey ba nekk loo xam ne lu mën a continuer lay doon waaye bañ a jàpp ne rek ne bisum bu mbaay la kii ñëw it xam ni muy ñëwee moo xam dafa yor oto di ñëw mu xam ne màggal gi ci at mi benn yoon la fi te bu jeexee dese nga fukki weer ak benn te boo amul barke ci li ngay wut du am njariñ ndax barke bu duggee ci dara lu mu tuuti da koy yokk balil ko te barke nag bu nekkoon ab néeg teggin mooy buntu ba kon nit ki li muy sàkku day xam ni mu koy sàkkoo mooy bañ a jàpp ne rek doomu aadama yi dañoo jëm Tuubaa nga ne événement la boo xam ne lii kat occasion la naa ca wut alal wala naa ca wane ay nangam déedéet yellut na nga xam ne ñuy sàkku ji ay tiyaaba lañ li waa Makka di def nga xam ne ku fa ñëw ñu tudde fa duyufu rahman muy gani yàlla yi waaye ñii ñëw duyuful xadim lañ te ñooy duyufu rahman ba tey ndax jëmmi yàlla rek leen tax a jóg ndax ki leen fi woo ci yàlla la nekkoon ci yàlla la leen ci woo ku ñëw ànd ak yar ànd ak dal ñi niy fekk si ñu xam ne gan ñi ñoo leen war a yaatal nit mën nga koo jox aw ñam ba noppi na nga ko joxe dana tax du ko saf kon ñu xam ne bisub jaamu yàlla la te Serigne Saliou Mbacké waxoon na loo xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi ci xel ci taalibe yi te moo di ñaar bu ñu dendee kii di fonk màggal gi kii du ko fonk bët bu set nga gis ki ko fonk li muy rawee ki ko dul fonk kon yitte ji fonk gi yemul rek ci solu yére ya yemul ci bernde ya
waaye dafa yem egg ba ci sa comportement bi nga war a comporté woo xam ne ay tiyaaba ak yiw te kat nit ki na xam ne fa'lamu bi anna al-fawaa'ida ala al-aqaa'id wala yantafi'u man la ya'taqid mbir yëpp mi ngi ci pas-pas bu dëgër ko mul pas-pas doo jariñu kon boo jëm see ci béréb bu mel ni màggal gi xalaat tey bu dee ci digg bëccëg gi la yor-yor bi nga ne ah sëñ Tuubaa de fii ma toll nii ci yor-yor bii wala bu dee fajar gi la nga ne fajar gii de boobu ma ngay tàggoog Cheikh Moustapha tàggoog Cheikh Abdoul Fadal tàggoog njabootam gépp bàyyi leen fa ngay war a yëg loolu sa biir xol am loo ci sentir bu dee yor-yor ba nga ne yor-yor bii de Serigne Touba ngi doon jàmmaarloog noonu bu tudd Iblis di jàmmaarloog noonu bu tudd tubaab bi di nasaraan bi di noonam yoo xam ne faagaagal ko rek moo nekkoon seen nit mu am dëgër gu dëgër ak pas-pas bu leer ci digganteem ak boromam nga yëg loolu bu dee guddi gi la bu lamp yi leeree yaa ngi jàllaañoo riir maa ngi bëri yëgal ne guddi googu Serigne Touba nga ci aw xur wu tudd jeewal di fa fanaan ci wét te bëggal nu jàmmale ko waral kon defe naa ku xam circonstances yi sëñ bi jaaroon ak motif yi ko taxoon a jóg da nga xam ne bis bi bisub sant la ca wane mbégte la waaye bisub jaamu yàlla la kon nit ki da ko war a fonk la ma waxoon ca gàmmo rek tansimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyalul minnati li muxlisil mu'azzam kon képp kuy sellal te di ko màggal kooko mooy am yool boobu mooy am tiyaaba te la sëñ Moussa Ka waxoon ku màggal bisub tukkeem ba aj nga umra jihaad am nga yool ba kon saa yoo màggalee bis bi am ci ngëneel loo xam ne lu sell lay doon ñëw ci aw yiw ñëw ci ak dellu bañ a ñëw di xuloo wala ngay werante wala nga ñëw di def leneen loo xam ne ab safaan la wala nga ñëw ngir bëgg a lor nit wala ñenn ñi sax jàpp ne béréb boobu dajewukaay la ci aw góor ku jigéen ci occasion la ci rendez-vous lor rek la lay jural bis la boo xam ne daal nit ki war naa woor ci muñ ci lépp luy naqari yàlla war naa woor muñ ci lépp loo xam ne ay caaxaan la dëgmal boromam xam ne ki doon liggéey bii la mu wax Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké dana ko inna sab'a sinina alladi makastuha fi Congo ma daat sa yazharu yawma tubla sarair li anni maa xadaxtu rabbi fi ubudiyati maa xadaxat ni rabbi fi rububiyati dana sëñ Bachiru sama juróom-ñaari ati Congo yi du réer mukk faw yàlla dana ma ko feeñalal yow ma tubla sarair mooy bis bi yu nëbb woon yëpp di feeñ ci yowmal xiyaamatul akbar ngir lan bi may jaamu yàlla naxuma ko ci jaamu gi ma ko doon jaamu waaye bu ma yàlla fayit naxuma ci doon gi mu doonoon sama borom ngir dëggal ab digam ci lépp lu mu daale adduna dadul këru pay waaye yëfay ëllëg yowmal xiyaam la kon yow taalibe bi it war ngaa xam ne li ngay def ci Serigne Touba nga bañ na ma it yow it nga yëg ne moom dane naxutoon yàlla bi mu koy jaamu kon yow it bi ngay jëf ci màggal gi jubluwoo ca nax Serigne bi bu la sëñ bi fayit dana la jëriñ ndax Serigne Touba ne lu nit dof du ma la nax waaye lu nit muusit mënoo maa nax kon li waay jëf rek loolu moo koy jëriñ jëf la joo xam ne ku ne ca war a jëf Serigne Touba nee na ca laa bokk te sa dara néew ca it ba bisu pay ba du bisub seetaan damay faral di wax ne léegi la nga gis ndaw loo xam ne day def téléphone iPhone am wala téléphone am bu seer ci poosam muy jar juróom-benn fukki junni wala lu ko ëpp sax naan sëñ Touba yàlla na ma may xéewal yu ñoo defee ci màggal gi boo ko jaayoon mat naw nag kon li nga participer yomb na màggal gi du seetaan waaye jëf la am nga ci loo mën a jëfee dama leen ñeenti téeméer la tàmbalee ndax ganaar la sëñ bi wax waaye nag waaxu rek dem ak a dikk sëñ Touba moroom màggal gi mooy loolu dëkk bi neex na fees na fu ne nga ne gis leen Touba ngi toj te yow defuloo ci dara loolu ca laa bokk rek lay jur màggal si nag ak màggal yi bokkut màggal ak màggal si bokkut ñëw màggal si mooy ñëw di seetaan rek de wëri làmp ak wëri tànt ak wër fu xumb ak di seetaani kër seen jiw ñoom rek nga xam ne foo ca dem sax doo nuyoo ca buntu ba ngay taxaw ak a joxe randi ma seeti sama gars yi Corniche ma seeti sama gars yi Madiane ma seeti sama gars yi Saam léegi ngay def waaye doo yëgloo ci def da nga ñëw ba delluwaat sa poos bii doo ci làmb génne dara doo joxe fan yi ziyaare doo ziyaare sëriñ doo jënd dara loolu yël musuk tàngal sax boo ko tolloo jëndal def ci ndax sëñ bi xeebalu ci kenn daraam kon nag nañ bàyyi loolu xel ndaw ñu féete Touba it ñoom it ñu am yitte jooju gan ñi ñëw ñu dalal leen won gan gu réer béréb ba rek tiyaaba la gindi ko rek tiyaaba la yaatal ko tiyaaba la jigéen ñi ne ci biir kër yi it xam ne gan dee su ko jëkk a sangu des ko war a bàyyee wanag ya gan dee su ko jëkk a tëdd des ko war a bàyyee néegi ndax gani Serigne Touba la te kenn ku ne ci noonu da nga ne da nga wax ci sa bopp ne sëñ Touba jaral na ma sama bakkan sëñ Touba jaral na ma dee sëñ Touba nag kum jaral dee jëralu la jaay sa téléphone jëralu la génn sa néeg bàyyee gan jëralu la bàyyi gan njëkk laa sangu jëralu la rootali gan ndox jox ko defe naa wax la joo xam ne ci saw làmmiñ la yëpp waaye néewut sa biir kon yàlla nu yàlla defal màggal goog jàmm ñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Serigne Touba yëpp ñoo ngi ñaan yàlla màggal gu fi ma sa jaar yàlla ko gi gën a neex te noonu lay demee ndax kat daaw a dàq ren moom kenn mësu koo dégg ci yëfi Serigne Touba kon nag la sëñ Mountakha waxoon rek gën a yàgg gën a neex baal jëna asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu يساق من زين في صلاة الذي
في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر